man Marème Diouf laa tudd maa ngi dëkk Cité Castor maay présidente conseil de quartier bu Castor maa ngi rafetlu lool macha allah initiative bi di am kontante lool ci interview bi ngeen ma def mu jëm ci wàllu organisation ndono li man damay am mbégte lool macha allah di teew ci cérémonie bi d'autant plus que lii undu cérémonie bi moo tax muy lan ndono li lan la ñuy doon donc ku xam ndono mooy héritage lan la ñuy hérité ku jëm lu jëm ci axlul kuntu nee naa héritage mënul gën a rëy loolu donc may am contentement lool macha allah di ci participer di encore une fois féliciter Kamou ak ñi mu àndal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser cérémonie bi di leen féliciter di leen encourager di leen wax ne vraiment initiative mënul gën rëy lii ndax dañu toll ci monde boo xamante ne jamono joo xam ne maanaam wax nañ ko sax sànq conférencier bi dafa am crise de valeur tey dafa mel ni jeunesse bi dañu perdre seen repère ndax ni jamono bi di évoluer sànq conférencier mu ngi koy wax da ngay gis koo xam ne dafa def ay valeur ci doomam yar ko fa mu ko war a yaree mais nga gis moment bi mu koy yar muy connecté wu ci réseaux sociaux yi keneen di ko jàngal leneen donc mu nekk jamono joo xamante ne vraiment dañu perdre en général laay wax jeunesse bi dañu xaw a perdre seen repère donc kon suñu gisee ñu organiser initiative yu demee nii tuddee ko ndono li fexe ba suñu héritage mu bañ ñoo réer donc ñun mënuñu def lu dul saluer vraiment initiative boobu mënuñu def aussi lu dul rafetlu ko donc ñuy gërëm di sant ñoom Kamou encore une fois ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal waaye aussi ñuy ñaanal suñu sëriñ si fi nekk muy axlul kuntu yi ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér di wax ne seen taxawaay si njaboot gi rafet na ñun dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla gën leen kattanal ba ñu gën a orienté jeunesse bi surtout ñun ñi nga xamante ne ay taalibe kunta lañ donc ñun vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal di leen tatagal vraiment di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ñu yàgg fi lool te ànd ak wér merci